yile image buñu ko filmé wul won bari na ci wa réew mi ñu ko dul gëm mbir yaangi ni ci digënté ñaari équipe yu doon jogonté mbir yi muju tuxu melni tolé xaré ay doranté ay jaxaso yu jéggi dayo dox ci digënté ñi nga xamanteni dañu warona mbubbo liñu wowe fair play nawétan du li ñuy gis xar kanam bu ni mel tax buñ ci bari jeppi ñata ne am ñoy sakku sax ni nañ ko jëlé ci réew mi ndax fitna yi mi jur uti nak li ñuy xaar ci li ñu wowe nawétan li le mëna na jur jeeyé ju jéggi dayo ci réew mi su doon ne ñenn ci ñom amé nañu nganaay ndax ku juk bay kurpeñ bay pad di doori tank moy firndel ni bo jotone lenen lu mëna gañé menes na jeggi manam li nemé ku jamono ji diko gis ci yile image li nak bokul ci luy indi xar kanam bi ñuy xaar ci nawétan ci réew mi lu ni mel da koy gakkal naka non nit ñuy woy fair play da naka da fay taxu té bu boba it la taxone ñu daan nawétan da fay téggé ko li fi sax dak moy waral ba sax dañ ko fi muju jëlé ndax fitna ji ñu nemeku sénégal nak jot na kilifa yi nga xamanteni ño ngank mbir yi amé taxaway bu ñu mel ngir li ñu nemeku ci suñu stade yi taxu sori ko ngir la taxo ñu naan nawétan lolé mëna jëm waye baat bu ñu woyé fair play nga xamanteni ay équipe dañuy ñëw ngir rek jongante amé esprit bobu ku gagné ñu xamné lepp ci sénégal lay dess lepp ci gox yi nga xamanteni mom lañu représenter lay dess lolou nak kenn ëpp ci cër kilifa yi kon nañu taxaw lu ni mel jogé ci stade yi ba faw